DM Beats Productions. Uno hamnit viag dundulen ko. Muno kamnit fiak sekulen ko. Na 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 eh. Muno kamnit fiak dundulen ko. Muno kamnit fiak sekulen ko. Na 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 eh. Lunyi dundu lunyi dundu lanyi dundu yao. Lunyi dundu lunyi dundu lanyi dundu yao. Lunyi dundu lunyi dundu lanyi dundu yao. Oh na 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 eh. Nangu wara tah madon lima don. Mangi tudu Abdou Karim Sow nek un jeune entrepreneur fi ci commune de Djilolong dans le département de Bignano. Sama sirno ñu ngi may woy Abou Sow. Je suis un coiffeur. Mën na né deuguer bop la ko wax do nga ni ma jéki jéki depuis sama temps boy xam nga may wat sama ben gayn quoi bu ñu nan Karim. Karim Sadio ñu bari xamé ko ci jorone ci bopam la jangé en fait coiffeur. Wo won dama ko don wat sama koy wat gaay bi ma nan no yow pou nak bi ngay tek ci bop gaayen bi ni xam nga moy lool mais sama gaayen lo quoi sama keuse copain xadi wul quoi nampes gaay suma ko woté su démé rek gaay buñ ko saboté day bay ba karaw bi saxat encore mu ñëwaat encore ma wat nice ba tay alhamdullilah sama loxo setna lepp lu moy def ci coiffure dal mom ci bopam la xëy jangé quoi coiffure bi nek na fi mot nan am na fi 10 ans waaw ma ci kam ay gor gor lak mom dank dank rek non sama bërepp liggéey kay mën na né ci quartier la commencé quoi won yormon machine quoi peñé la yoron mom la doon goto goto é dank dank may dajal bo mo jëndu ben machine légi événement bu joté ni damay jël sama sac jënd sama affaire yépp anything yépp dougal ci biir ndiap ci koñi quoi di wat boy 200 300 xébuma dara l'essentiel na do rek damugo dama néwon dama jënd machine bi mais machine bi mu koy jënd té machine bi day jur quoi dama andi lu bari té non la fa démé machine bu mu nonu mo ñu jural li ni tay place bi ni amna ci fierté quoi contentement bi am sama place bop di liguel sama bop xam nga di defaral sama bop quoi sama am boss bon nekon na fi ni am amon fi place sama première place fi ni cher fi la amon degon am place nek fofu jige fofu ma ñew fi ni ma nek ni nekon fi ba a certain moment après ma jige fi nek ak sama ben gaayen fi marché di liguel nice xam nga moy lolu dem ba ci bir après xam nga ci la xane xaaral ma sama jël sama yoonu bopp ni def ni légui instant yi mom mo ngi feul man ma fi mais téwul quoi ben salon bi la comme ni ñu bon ñom la jottuna liguel dal la passé actuellement tout est ok quoi manam ñom nice lepp sina yi xam nga dañuy gañu wonté fréquenté wonté xam nga waxtaan du genre xam nga tout on partage tout quoi façon wat moy def bari na je fais tout hein wat yepp lay def bayuma dara waaw damay wat plaque damay wat rasé damay wat dégradé damay wat tabala damay wat crêpe damay wat même dal yépp tout waaw damay rahas bop damay japp laksa rasa loxu waaw lepp lay door quoi ci walu coiffure def teinte damay ñulal damay make-up damay pose ongle bon damay japp rasa je fais tout dal yeah clientèle gaay ñi ñew comme nu meen waré ko gaay ñi ñew anytime anyway yeah leg leg sax buma jémé nagamal ni sa gaay ñomay wo téléphone wala ñu sama chat ñoy jël ci mom waaw gaay ñomay ñew jël ci chaque jour mo gëxé tout rek dañ may wo téléphone allo boy fo nek leg leg ñu wo mama déplacer wu dem dooral leen ma ñëwaat encore nice gaay mo ñu nice cool non man nak bama xamé son bop ba légui bama commencé bama nekké ci war ba légui bon musuma ko défaral dara ni xam nga ma gis dara ci kanam mo won ma dara ci kanam mo di genre yoy non képp kuma laal bop bi rek gaay dañ contane quoi mo remercier Les préfix mom xam nga préfix bon mën na né amna préfix mais des fois tamit xam nga rek bon on sait jamais gaay dañuy jog digi fa la ñu ñew nit ñi day ñew mëna la carrément matalu mal yeug bi mais ñi def ñu koy jappalé parce que sa client la dembu bu mu amé day ñew wat ci yow kon suba bu ñewé bu ñaaké bu na ñu ñew ci yow né la carrément li la ñaak do ci sa jëm bop sa yow dang ko wara jappalé quoi parce que xam nga waaw link bi la quoi
man damay wat fi boy may wat fay fi ni meri dama len di jappara sa jigen ni bon autorité dama len di wat fi ni bon gay beur ya ak elevi ñuk la wat do ba ci garage djululum bi melni ki dem seleti so jappé route nationale 5 bi ma ngi place ñi ngi jakarlo en face sous préfecture ak zone secteur 56 quoi li précis ma ngi jégué ma ngi dëndo ak ki bi quoi ñu ko sax mairie bi li précis ma ngi ci quartier bi ñu ko sax tranquille bon ku mo bëgg contacter sama numéro ba nga baye ci souf quoi ku mo bëgg suivre tamit mën nga dugg Instagram YouTube Facebook TikTok sen love djululum boy love djululum ñu lay diggé bu baax sen di ni sama gaay xolal vidéo di len ko partager ngén amé ko xam nga ngén abonné ci domaine yépp waaw sen bi sen bu jara suivre lo quoi bon sama mot de la fin lu dul di remercier gaay quoi sama gaay yépp sama client yépp ñom ñëpp ciap ciat ba ciat ma ngi len di siar quoi di len déggé di len réveiller tamit sama gaay bu dul won yeen duma fi doon nek tay leer la len di expliquer mais duma am dara lu dul xolal len ñaanal lay waaw ci kaw ci kanam quoi sama gaay premier gaane bu may jégué biga moy Lan Sankara big ma ngi lay siar ak dole ak sama benen gaane bi giho jugé fofu non dem ñom nanté ibu biay ñom papa gombo joran site rayko dawda jaban aliou xam nga ñom bunja gaay yépp bayuma kenn ñom ñepp la cité boy ñepp la cité fatawuma re boy ku mu lim rek xam nga moy lolu ak wa def ndam démocratie xam nga one family gaay yépp jululu yépp ñepp la siar quoi ma ngi leen di bégué boy sama gaay awma sen fay